réew mi te defaguñ fi téeméeri fan ñu bari jàpp ni maanaam lépp daa war a xëy sotti ñooñu dañuy wax rek waaye ñoom ñi koy wax sax xam nañ loolu mën na ne waaye nag yaakaar naa bu ñu yàlla dimbalee dimbali leen ñoom dimbali réew mi buñ demee ba ci kanam dañu xam ne ñii fi nekk de luñ fi fekkoon bu baaxee dana gën a baax bu tuutee dana gën a bari jàpp naa ne dañ dem ba bu ñu yàlla dimbalee réew mi kenn ku ne dana ci gis boppam suñu sañoon tam ñii buñ fi ñëw day fekk lépp jag commencé ko ci Ablaye Wade fa Ablaye Wade ci Ablaye Wade laa bëggoon réew mi jage fa yàlla dugalu Macky Sall yi ñëw réew mi jagewu fa kon nag ñii ñëw nii te nit ñi am ci ñoom yaakaar ba dénk leen li ñu leen dénk mu wóor ma ni li may wax bu fekkee am jub ak jub ak maan bëgg sam réew mooy tax am réew jëm ci kanam Sénégal dana jëm ci kanam li ci des nag mooy nit ñi ci bopp ñoo leen war a jàppale ci loolu liñ bëgg ci réew mi ci njub nangoo liggéey nit ñi ñoo leen ci war a jàppale kon maa ngi soññu population bi dañu xam ni Diomaye rek mën la defar réew mi Sonko rek mënu ko defar ñun ñëpp ñoo war a àndandoo nekk seen gannaaw pour bëgg réew mi jag nañ bëgg njariñal réew mi te kenn ku ne bañ a xool sa njariñal bopp li fekk kenn ku ne yaa ngi xool sa njariñal bopp réew mi du dem fenn kenn ku ne nañ rawat nag ñun sëriñ si nañ jiital intérêt jullit yi soog ca topp ñun jiital intérêt yi taalib yi soog ca topp ñun ndax ñun bu fekkee jiital nañ intérêt yi jullit yi ñun lépp luñ mën wala ñu am ko jullit yi ñu ko def lépp luñ am wala ñu mën ko taalib yi ñooñu ko def kon nag nañ jiital seen intérêt teg ko ca kanam te seen intérêt maanaam mooy état bi góorgóorlu ba kenn ku ci ne fa nga ne état bi mën la faa fekk la nga xam ne moom nga yittee mu mën caa taxaw fajal la loolu nag weesul ku bëgg a jàng na nga jàng képp koo xam ne dañ laa tooñ te tooñ gi maanaam teguwul ci yoon def liggéeyam képp koo xam ne da ngaa feebar soo demee hôpital faj képp ko am doom su bëggee jàng mën a dem jàng képp koo xam ne tam yaa ngi am sa kër mën a am